ba tey ñu ngi fi xam ne mooy cosaan si lancement kii ah. série bi wala waaw lancement wu série bi waaw continuer waaw léegi yow en fait yow man loo gis li man ba tax yow nga may lii nga may ree réew ma ne dama lay yeggali rek waaw maa ngi jégalu continuer ñu ñu gis ni série bi bu fekkee mu ne ma dee. waaw waxal maa ngi lay dégg waxal. yow nekkul yaa dëkk sa kër Samba Gueye Saalum si ndey ak si baay. Bek amoo jom nag jom amoo ko à chaque fois ñu humilier la mais jom doo ko mus a am ngir yàlla wala suuli papa la ci nee na la changer liggéey Bek kañ ngay changer liggéey damay dem man damay dem Samba Gueye taluma la toogal micro bi ça te va très bien merci. non bàyyil nga jaay gerte caaf wax ci bariwul. lépp ñëpp tey naa ma tey gerte. bàyyil yow jaayatoo gerte caaf sax xam nga looy def raxas oto amul wax moo gën a yomb jaay gerte caaf sax am na boxam yey. oui. ah da ngay jooy coupé. ok ñi nga xam ni dañoo yor oto wala moto wala camion wala ñiy liggéey ci wàllum ay moteur macha allah man yéen laay waxal dafa am huile boo xam ni mu ngi jóge ba Allemagne ñi nga xam ñooy waa Touba Taïba ñoom donc ñoo ko fi am muy huile boo xam ni day dem ak yow ay kilomètre huile boo xam ne duy yàq sa moteur huile boo xam ni da koy gën a da koy gën a rajeunir maanaam day delloo sa moteur xale da koy beesal macha allah ba tax na huile yooyu am na ay butéel am na ay seau am na ay pot maanaam quantité boo si bëgg rek ñoom am nañ ko mais tamit ay graisse tamit dañ koy jaay ba tax na képp ku yore moteur bu yàqu daf laa neex képp kuy dawalee si kurik daf laa neex huile bu baax bi huile bu dëgër bi huile bu wóor bi waa Touba Taïba donc ñoo ko fi am